waaw naxu nag moom dafa xaw a compliqué daanaka boo koy commencé jàng lañ lay wax daanaka du sore ay léeb ak lippoon waaw léeb ak lippoon mën naa xaw a compliqué lool ci kuy doog a tàmbali waaye nag maanaam looy gën di dem rek di gën a comprendre li ñuy wax waaw looy gën di dem rek di gën a comprendre li ñuy wax moom noonu lay doxee mais du ceegi ne du leçon du matière boo xam ne voilà grammaire la daal moom dafa xaw a jafe dégg nga matière boobu da ngay ñëw rek tey comprendre tey voilà moom da ngay procédure la boo xam ne da ngay topp par ndànk di déglu par ndànk di ko topp par ndànk looy gën di dem da ngay gis sam xel di gën a ubbeeku ngay gën a comprendre dégg nga te it matière bu am solo la moom nax képp koo xam ne bëgg nga xam-xam wala yaatal sa xam-xam mën a gëstu dégg arab ga ca war nga am ko naxwu mënta ñàkk ci yow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara baax di leen dalal ci seen bii di Al Bachir TV incha allah tey nag ñu war a fas yéene tàmbali al naxwul waadix muy téere boo xam ne téere bu am solo la di wax ci wàllu naxwu gannaaw ba tàmbali woon nañ sarfu bi te maanaa sarfu moom naxwu dañoo duggalante mun defaaw dañuy ànd moo tax ñuy boole téere bi bu ko defee mu ànd ak bële ngir dégg gi dana mën a gën a yomb moom nag téere bu am solo la boo xam ne indi na ci fànn yu bëree bëri ak donte ne nag moom ay ajza la ay jusu la boo xoolee dana la defal gis nga al jusul awal gis nga maanaam xaaj bu njëkk bi première partie bi kon am na yeneeni jusu am na deuxième am na troisième kon ñu xamee ko noonu waaye li ëpp solo ci matière yi naxwu yi incha allah dana ko indi te moom da koy indee ci anam gu simple ndax dafa lay indil exemple yi dana la indil baxsu bi waaye baxsu bi ñun duñ ci jaar parce que loolu day guddal wax ji voilà li muy wax ci baxsu bi mën nañ koo tënk rek ci li ñuy wax qaida gis nga qaida mooy règle bi fi lay tënk li mu lay jàngal ci darsu boobu voilà bu ko defee daal lay jox quelque ay tamrin muy exercice doo ko jàll noonu lay maanaam darsu bi fii lay am par exemple gis nga dalay indil tamrin numéro 1 numéro 2 numéro 3 mooy exercice yi dégg nga gis nga numéro 4 5 6 dégg nga doog a indi deuxième leçon comme noonu la koy defee voilà bu dee tamrin yi it yaakaar naa xëy na mën nañ cee jaar ci yenn yi bàyyi yenn yi voilà boo defee kon lii mooy première leçon bi mooy daf lay jàngal al jumlatul mufida suñ première leçon lan la ñuy jàng al jumla al mufida mooy phrase utile jumla bu am njariñ phrase bu am njariñ dégg nga lan mooy al jumla al mufida incha allah moom la war a jàngal ndax foofu la wax tàmbalee wax al kalaam wax dégg nga am na ñu koy tuddee sax kalaam kon moom la war a jàngal ci première leçon maa huwa al jumla al mufida lan mooy phrase utile mooy lan léegi mooy jumla bu am njariñ jumla boo xam ne boo waxee boo wax ji daanu danañ dégg la nga wax danañ xam ne nangam nga bëgg a wax dégg nga par exemple bu ma nee xum jógal jumla mufida la ndax da nga ne jógal kon ki may waxal xam na li ma wax waaye bu ma jekk ne zahaba dem na daa taxaw dem na waaye léegi kan moo dem xamuñ ko kon dem na kese mënta nekk jumla mufida faaw nga wax ki dem wala ñu xam ki dem wala xaala wax na daa taxaw déedéet kon jumla mufida mooy wax joo xam ne wax ji dem na ba daanu am na njariñ ñu mën ko dégg léegi nag mu indi la qaida bala ñoo indi ci exemple yi dégg nga exemple yi bala ñu cee ñëw dañuy indi qaida ba pare qaida bi mooy jàngale leçon bi mooy tënk al baxsu bee mu ne la at tarkiibu composé ga toggale la ko wolof di wax mooy composé
allazi gi nga xam ne yufiidu day jariñ faidatan njariñ tàmmatan ju mat sëkk yu samma toggale googu mooy composé googi moom lañuy tudde jumlatan mufida jumla bu am njariñ jumla mooy phrase rek léegi nag wayu samma ay dañ ko tudde ba tey danañ ko woowee ba tey kalaaman kalaam kon bu dee da ngaa composé ay mots da ngaa jël ay baat nga composé ko boole ko benn baat ñaari baat wala ñetti baat wala ñeenti baat nga jël ko nga boole ko bi nga ko boolee wax ji am njariñ nga xam ne mënees naa dégg la nga wax loolu la ñuy tuddee jumla mufida wala moom la ñuy tuddee kalaam kon am na ñaari tur am na ñu naan ko kalaam boo demee ci téere yu mag yi comme lu mel ne alfiya kalaam la koy tuddee dégg nga boo ñëwee mënees na ko tuddee jumla mufida kon lan mooy jumla mufida nga ne mooy composé koo xam ne danga ko composé ay mots te mu am njariñ mënoon ngaa composé ay mots ñu wut sa ñetti mots teg te du tax nga am jumla mufida dégg nga bu mu ne woon par exemple alal kitaabi qaala alal kitaabi qaala alal kitaabi ci kaw téere bi xaala wax na am naa xala am naa alkitaab am naa xaala te taxul ma am jumla mufida parce que li ma wax kenn xamul kon da ngay composé ay mots ay baat dana ñëw ci exemple yi baat yooyu nga composé mu am njariñ ñu doog koo tuddee kalaam wala ñu tuddee ko jumla mufida léegi nag mu ne la al jumlatul mufida jumla mufida nag moom xat tatarakkabu mën naa composé woo min kalimatayni ci ñaari baat wa xat tatarakkabu mën naa am it mu composé woo min aksara ci lu ëpp ñaari baat nee na jumla mufida nag faw foo ko fekk lu gàtt ñaari moo ñaari baat lay doon wala mu ëpp ko mais mënta nekk benn baat maanaam benn baat mënta nekk jumla mufida wax ju am njariñ déedéet mënoo wax benn baat rek mu nekk jumla mufida ne mënta ne faw lu gàtt xat tatarakkabu min kalimatayni faw jumla mufida dana am ñaari baat wala mu ëpp ñaari baat waaw kon buñ la laajee ci ñaata baat la jumla mufida di toggal di composé wo faw dana composé wo ci lu mat ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat lu ëpp ñaari baat nag amul yemukaay wa kullu kalimatin bépp baat fii haa ci jumla bi tuaddu def na ko lim jus an muy ab xaaj ab partie min haa ci moom baat yooyu mu composé woo baat bu ne dañ koy tuddee jus ab partie la ci jumla bi bu dee ci ñetti baat la maanaam kon ñetti partie nga am baat bu ne partie la bu ko defee nga boole ko mu jox la jumla mufida nga ne ko léegi lii ngay may wax nii daal comme léeb ak i lippoon ndax naxu it jàppal loolu booy doog a tàmbali jàngum naxu moom nan leer ne dangay mel ne ku naan léeboon lippoon ki ngay waxal mën naa bañ a xam dara ci li ngay wax waaye looy gën di dem rek di gën a comprendre léegi jox ma exemple mu ne al amsila exemple yi al bustaanu tool bi jamilun dafa rafet bu ma ñëwee daal ne tool bi dafa rafet xam nañ li ma wax mooy tool bi daa rafet ñaata baat la ñaari baat la kon kii ab jusu la kii ab jusu la maanaam kon am naa ñaari baat ma daal di am jumla mufida lan laa wax ah Basiir de nee na tool bi dafa rafet al bustaanu jamil tool bi dafa rafet kon am naa jumla mufida wala ma ne ash-shamsu jant bi taalihatun aji fenk la mooy jant bi fenk na jumla mufida la parce que nee nga jant bi fenk na bu ma ñëwoon daan ne ash-shamsu jant bi kese daa taxaw déedéet aw ma jumla mufida bu ma ñëwoon ne al bustaanu kese aw ma jumla mufida bu ma ñëwoon ne taalihatun kese aw ma jumla mufida kon faw mu mat ñaari baat lu gàtt nga doog a am jumla mufida samma fóon na aliyun ali wardatan ak fleur rose fleur ali fóon na ak fleur loolu jumla mufida la parce que nee nga ali dafa fóon fleur bi jël na ko mu fóon ko ci kiiwam samma mooy fóonu kii maanaam nga fóon ko ci sa bakkan nii nga xentu ko moom la ñuy wax samma
dégg nga léegi loolu jumla mufida la ñaata baat la 3 la gis nga sàmma ak aliyun ak wardatan gis nga ko kon da def ne la woon mën naa composé woo ci ñaari baat mën naa composé woo ci ñetti baat mën naa composé woo ci lu ko ëpp mais faw ñaari baat yi moom mënta ñàkk mënta composé woo ci benn baat mu jàll ci exemple yi ba léegi mu ne xataa dagg na muhammadun muhammad zahratan xaaral ma kii ko xaw a gën a jege tuuti xataa dagg na muhammadun muhammad zahratan ak fleur muhammad dagg na ak fleur wardatan dañ ko firé woon fleur day firi fleur waaye rose lañ ciy jublu voilà zahratu ak zahratu mooy fleur dëgg yi ñu xam ni dégg nga maanaa muhammad dagg na fleur gi loolu jumla mu fi dala jumla bu am solo la maanaam jumla mu fi dala maanaam phrase utile la parce que li nga wax ji yegg na mat na lan nga wax da nga ne muhammad dagg na fleur gi ñaata baat la togg ñu 3 ñett ndax xataa muhammadu zahrata baat bu ne parti la nga boole ko mu jox la jumla mu fii daal yaa su dana dund asama ko jën fan lay dund filmaa yi ci ndox jën ci ndox lay dund ah waaw jumla mu fii da masha allah ndox jën kët ci ndox lay dund waaw jumla mu fi dal la de bu ma ñëwoon daan ne yaa su dana dund filmaa yi ci ndox mi dana dund ci ndox mi ma indi ñaari baat yooyu rek léegi ndax da nga xam li may wax kon du jumla mu fii da doo xam li may wax dana dund ci ndox mi lan mooy dund ci ndox mi faaw nga ne man jën mooy dund ci ndox mi wala nangam mooy dund ci ndox mi bu ko defee ñu dooga am jumla mu fii da mu ne yaksuru dana bëri an naxiilu garabu tàndarma fii misra ci misra fi ñuy wax misra mooy Égypte dégg nga nee na foofu tàndarma garab bi tàndarma dafa fa bëri jumla mu fi dala fi mu toll nii mën nga ne kii ñeenti baat sax mën na ko nekk parce que yaa ngi su asamaku ak fii ak alma fii xarfu la mën nga ko lim alma dégg nga asamaku yaa ngi su bu dee fii nga ne yaksuru ak naxiilu ak fii ak misra dégg nga xaaj yooyu nga baale kenn ku ne parti la nga boole ko mu jox la jumla mu fii da kon loolu la doon jàngale tey ci leçon bi dégg nga lan mooy jumla mufiida mooy wax ju am njariñ ci ñaata baat lay toggali ko lu gàtt-gàtt day mat ñaari baat wala ñett cim kaw loolu rekk la wax jumla mufiida mooy wax ju am njariñ wax joo xam ne dem na ba daanu mat na wax ju mat wax joo xam ne mat na dégg nga ba pare lu gàtt-gàtt day nekk ñaari baat wala mu ëpp ko yenn saa yi mën ngaa fekk benn baat ñu ne la jumla mufiida la waaw loolu mën na nekk rek yenn saa yi mën nañ la indil benn baat ba pare ne la jumla mufiida la par exemple xum xum buñ ko indee ne la xum jógal bu ne la xum jógal wala izhab demal wala qul waxal xam nga li ma wax ji mat na daan na wax ji mat na de te xam nga li ma wax kon jumla mu fi dal ba pare benn baat nga gis waaye nee na yaa gis benn baat waaye nekkul benn baat de nee na dafa am beneen baat bu fa nekk boo xam ne xayru malfuuza la kenn tuddut ko wahiya anta maanaam bu mu ne la jógal kan mooy jóg yow kon baatu yow boobu dama laa waroon wax xum anta yow jógal waaye bu ma ne laa jógal da nga xam li ma wax kon juru may indi anta kon anta dañ koo nëbb bu ma ne laa dëbu da nga xam ne yow laa waxoon kon baatu yow waroon na faa ñëw muy tu wala vous mais jërul indi parce que ki ngay waxal xam na ko moo tax kon jumla mu fiira moom faw mu nekk ñaari baat wala lu ko ëpp kon leçon boobu lañ doon jàngale yaakaar naa leer na voilà yu ciy leeru it ñu di ko bind rek man lu ma ci jot incha allah dinañ ko gën a leeral lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu bu ko defee ñu ñaanal ñu téere bi ñu yeggale ko ci jàmm ba dal yeneen ca ya ca topp voilà ñuy gën di abonné tey gën di partagé asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.